yàlla subhanahu wa taala ci màggaayam ci fullam ci mbaaxam ci yërmandeem ci léppam ma ni wax ji laa tànn wax ji laa wax ak yéen te déglu leen na ngeen ma déglu ci wax ji mooy alquraan ji ñu doon jàng alhamdulillahi nag yàlla may ñu ko tamit ci jamono yu barke ndax ku jàng benn xisib rek ci weer bii nii da nga mel na jàng juróom-ñaar fukki xisib donc loolu bëri na donc bu ñu jàngee ñaari xisib léegi donc juróom-ñaar fukki ñaari yoon mu nekk 114 nga am ko ci benn guddi am na solo rawatina nag bu weer bi teroo ba léegi ñu ngi def guddi gu nekk léeg-léeg ñu def ñaari xisib ak genn wàll léeg-léeg ñu def ñaari xisib donc loolu tawfiq la bi ñu yàlla defal ñu ngi ci sant yàlla di ñaan yàlla nangul nu ko waaye yàlla fulal nu ko jërëjëf te yal na yàlla may ñu mbootu alquran yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal li ngeen mokkal muy jëriñ leen ba ngeen ci jëriñe barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf As ci hadis bi moom daal bu ngeen ko tënkee mooy woor ak saraxe ak julli guddi ak jihad ak téye sa làmmiñ loolu mooy hadis bi puisque bu ngeen bëggee kii nu mu ko waxee yëpp day jafe ci yéen puisque lu mu wax daf ko doon expliquer waaye jàppaleen rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi la wax sallallahu alayhi wa sallam woor ñu xam lan mooy woor wax naa fi sànq woor ñetti façon woor moo am woor am ak xaasatul xaas yooyu xëy na ku ci gëstu dana ko gën a xam xëy na wax naa ko sànq waaw donc koor dafa am solo nañu xam nag koor bu gën ñu ñaan yàlla may ñu koor googu waaw lu ci des mooy ñaareel bi mooy julli tamit nan xam lan mooy julli du sëgg si gi rek dem déedéet fexeel ba yëg leeru julli gi sa xol nga xam ni lii ngay def jubluwoo kenn ku dul yàlla waaye tamit defoo ko kenn ku dul yàlla nga koy defal ndax moo la ko sant mooy julli lu mu laaj dafa bëri waaye nag ngeen xam ni ñaareel bi mooy julli ñetteel mooy saraxe ku am dara saraxeel rawatina saraxe ci weer bi gën naa am solo waaw bul xeeb li nga am loot mënta am rek sa xel ba génn ci sarax loolu tamit dafa am solo ak tamit jihad mooy lan bu jëkk dañu woon jihad mooy doon dem jël sa jaasi dem di xeexi loolu amatul léegi waaye jihad tey mooy nga fexe ba not sa bakkan ba doo ko def lu mu warul def ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko laajee mu ni sahaaba yi udna min al jihadil asgari ila jihadil akbar qaalu wa ma jihadul akbar qaala jihadu nafsi mu ni bu ñu ko waxee mu ni dellu nañu jóge nañu ci jihad bu ndaw bi jëm ci jihad bu mag bi sahaaba yi nag jaaxle nga dem nga xeex ñu joor la jaasi ñu ni boobu jihad boobu dafa tuuti donc bu mag bi nan lay mel mu ni bu mag bi mooy nga jihadu nafs nga jihad sa bakkan boo ko bàyyee rek boo moytuwul mun la may yàlla te baate arayta man ittaxada ilaaha hawaa nga xam ne jël nañu seen bakkan yi loolu la ñu jaamu te moo bari tey nga gis ni tey nit ñi faaleetuñu yàlla seen bopp la ñu faale loolu nag mooy bakkan donc jihaadu nafsi tey moo am jihaad bale amatul waaye lii yëpp nag loolu ci dimbale mooy nga fexe ba téye sa làmmiñ mooy musiba lépp
waaw nee nanu bis bu nekk cër yi dañuy wax yàlla waxal ci làmmiñ balaa muy dem mu wax fa dara wax jooja puisque da ngay gis léeg-léeg ñuy jàppante di xeex ci làmmiñ lay jóge ñu waxante lu bon ci làmmiñ lay jóge yu bare bari yëpp ci làmmiñ la kii donc cër yëpp a ngi muslu làmmiñ donc fexeel yow tamit ba bokk na ci jihaad yooyu nga góorgóorlu ba not sa làmmiñ xam ni wax ci nit ki lu bon amalu la njëriñ ndax sa ba waxee ci nit ki lu bon bu fekkee mbon bi sax mu ngi ci moom yow amalu la benn njëriñ waaye tamit yow dalay wàññi même bu fekkee li nga wax ci moom mu ngi ci moom boo ko waxee yow dalay wàññi yow dan la wàññi ci yàlla dan la wàññi tamit ci sa jëf ju baax nee nañu am na ku dem aji woon daal wax fa benn wax fu mu ñibbisee ñu dem ba jamono xëy na yàlla nattu ko ñuy seet jëfam ju baax ñu ne yow kay amoo dara mu ne aji woon na ñu déedéet aj bi nga aji woon diw ma la nga ji woon moom lañ jox aj bi yow amootoo dara loolu lu ko jar lan nga ci am ñàkk ci donc nanu tey suñ làmmiñ ñi wax ci lu baax waaw wax ci lu baax te nu ko wax na ko ci hadis bi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut waxal lu baax foo mënul wax lu baax noppil waaye nag léeg-léeg rek foo toog yaa ngi wax loolu amul benn njëriñ waaw yàlla na ci Yàlla musal làmmiñ daal mu ngi noonu lu ci des mooy alhamdulilah comme ni ma doon waxee rek guddi gu nekk rek ma jël ngeneel yi ci nekk ma wax leen ko comme bi passé wax naa leen juróomeelu guddi bi la woon wax naa leen bu ñu naafila ba pare def ku ko def mel na jàng nga dem nga ba julli nga Makka julli Madina julli baytul maqdas te bu ci nekk lu mu am ci ngeeneel bari na nga def loolu alhamdulillahi mooy bu démb bu tey bi tamit nee nañ ku ko def dafa mel na danga doon wër ku ñuy wax baytul maamur nag foofu malaaka yi rek ñoo fay kii baytul maamur nekkul ci kaw suuf yàlla la nekk baytul maamur foofu mooy màkka malaaka yi waaw donc yow boo jullee guddi gi tey rek dafa mel na am nga yool ku nga xam ni dafa doon wër baytul maamur mooy daal barke malaaka yi di am yow yàlla boole na la ci loolu te malaaka lu muy jëf-jëfam kenn xamul nu mu toll waaw ki jëfam kenn xamul nu mu toll te moom jëfam amul fu mu tàmbali amul fu mu yem bi ko yàlla waxee rek mu ngi ca te du taxaw moom du nelaw du noppaliku du kii donc yow boo defee guddi gi rek nee noonu am na yool ci wër néeg booba waaye ànd ak loolu tamit mu ni mboolem fu xeer nekk ak fu doj nekk ñu ngi lay jéggalul yàlla xeer yi mooy fu nekk rek xeer yi daj yi yëpp di la jéggalul yàlla ci wër ci guddi bi nga guddee rek si sa naafila tey bi am nga loolu donc yi gis ngeen yàlla mbaaxam nu mu bëri te nga def lii ay quelques minutes rek nga ko def matul heure yàlla may la lii yëpp donc nañ ci góorgóorlu yàlla nañ ko yàlla nangul yëpp yàlla may ñu barke alquran déggloo ñu hadis yonent bi waaye may ñu yiw tamit bu nekk ci jëfee lu baax ci guddi yi yàlla nañ ko yàlla defal lu ci des tamit yàlla may ñu àggalikoo ci jàmm ak salaam bu yombalal ñu ko lépp lu ci nekk ci barke ak yiw yàlla nañ ko yàlla boole defal amin jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah